Makhtar mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi di kilifa ak dëkk bi di leen siyaar bu baax di leen nuyu ci seen tur di nuyu ci turu commission culturelle bi ci ndigalal sëñ Cheikh Fall Taïf mi nga xam ne moo ko jiite ak ku mel ni sëñ Cheikh Kounta ak sëñ Bakilo ñoom waaye dem di wàcc ba ci sous commission bi nga xamante ne bi recherche la te sëñ Ablaye Diagne ne ci kanam ñu bokk ko yeneen section yoo xam ne ñu lu mel ni Baye Ablaye Diagne bu Mbàkke moom sax moo jiite commission sous commission Drouze bi man ma topp ci ginnaawam xam ne ba ñu jàppee bis beeg léegi ñu ngi amal ay plateau ci réseaux sociaux yi ak yeneen télé yu bari yoo xam ne ñu ci am ay plateau di leeral bés bi ak tolluwaayu bés bi nga xam ne ren ji dañ ne mooy téeméeri atam ci Touba boo ko seetee xëy na bu dee ni ci xaama hijriya day mooy 1346 waaye nag bu dee xëy na miladiya du ca yegg day manqué tuuti waaye nañ fi ñu sukkandiku mooy sëñ bi lu mu daan bind ci xaama nangam lay bind kon foofu lañ mën a jàppee mooy suñu téeméeri at kon nga bàyyi xel kon ba mu tëddee feeg lay téeméeri at ci ren ndax ñun daañu am téeméeri at te Touba am na dëkk yu ko mag yu bari te xoolal nag dëkk yi mu toll yi ko fi mag bari Dakar ko mag Kaolack ak Saint-Louis te tey day mën naa deuxième capitale du monde ci deuxième capitale du Sénégal kon nga xam ne kon Touba am na beneen wàccuwaay di téeméeri at kooku tëdd ko fi nekk deuxième capitale ci réew mi mu dëkk loolu lu kawe njort la waaye li ñu ci mën a jàngate mooy ne ñun sunu maam yi fekkoon dëkk bi ak ñun fi nu nekk tollu ci dëkk bi loolu jar a jàngataat la ndax bu fekkee ne calculer nga ci xëy na niveau géographiquement économiquement Touba romb na ci dëkk yi boo fi mëntoon boo ko placé rek romb na ko ci tolluwaay waaye ñun ñu ñëw rek ci li nga xam ne moom nañ ñu sant xëy na yooyu mënu ma caa dugg ndax xëy na xam-xam bi du ko mate waaye ba ñu jàppee bis beeg léegi sasoon nañ section bu nekk 313 kamil jës mooy muxaddimaat miimi yow motla bu fay seen yi nga xam ne Sëñ Muntaxa moom da koo téye ci loxoom gëm ko leen lu nag ñu sàcc section bu nekk 313 yooyu nag section bu nekk moom moo ko séddalee ca na nga xam ne ca lay mbooloom toll ak nam ko mën a jàng ci ay daayiraam xam ne benn nañu yaa xam noo koy séddalee waaye 313 yi moom section bu nekk da nga ko andi lim boobu tey jii bu ci soobee yàlla ba mu mat fii nag ci suñ tolluwaay ci subaak léegi ñoo ngi tàmbali liggéey bi daanaka ay 8 heures et demi yooyu fi mu ne soreeguñ waaye ñu ngi ci tiñu fukki kaamil ak xasaay du toll ci juróom fukk mbaa lu ko fawxa xam ne boobu ba léegi daal ci loolu lañ nekk ànd ko nag section yu bëree bëri ndax 23 section wala 22 section yi nekk ci liggéey bi yëpp di section bi kenn ku ne dañ la ne na nga indi aw membre yoo xam dañ ñëw ci liggéey bi fii xam ne mbooleem fédération bi section bu nekk am na ñu la fi teewal xëy na mënuñu nekk di lim section bu ne ña fa teew waaye ñu gëm ne section bu nekk am na sa membre yoo xam ne ñu ngi fii sous commission Drouze bi ñeen ñu ngi fay sous commission recherche noonu lañ ko séddale woo ci liggéey bi foofu daal lañ fi tolloogun xam naa Baye Moussa da nga maa xaw a bett te it xam nga daal ñoo ngi tub di jégalu di baax mbooloo mi daal bu ñu jógee fii ci tàkkusaan bi ñoo ngi dem ci baasu mag bi ci penku bi foofu lañ amalaat suñu njàng alxuraan booba ñuy julli suba ñu ñaanal mbooloo mi yeewu ko dellu ci yeneen jamono ñu sàkku daal képp ku mën di doon foo mën di nekk rek xamal ni ñu ngi fii biir bayti di amal suñu njàngum alxuraan loolu daal lañ santaane kenn ku nekk rek mu ñëw ci daal bés bi ñoo ngi tubaat jégalu. macha allah jërëjëf. ren bi màggal gi dafa am particularité. yemoo téeméeri at bi Cheikh Ahmadou Bamba ñëw dëkkaasari ak boromam fii ci Touba. loolu ban yëg-yëg ngeen ciy def ci tombe gi mu tombe téeméeri at yooyu. waaw jërë ngeen jëf waaw yëg-yëg biñ ci am yëg-yëgu koo xam ne li mu yaakaar àdduna ak àllaaxira lépp dafa tënku ci Serigne Touba mu fàggul ñu defal ñu lépp tey féete ñu fépp ëllëg yàlla dogal at mi ab liggéeyam matee ba mu ñibbisi Touba féeteeg boromam boobu ren war a doon téeméeri at boo déggee ñu koy wax natt moo tax ñuy wax dañuy natt su dee ndam da ngay xool liggéey bi Serigne Touba ni muy yëkkati ko loolu moo tax ñuy natt pour wane ne li Serigne Touba waxoon ne darajati taaxloo walay sa tan xafit wa man naxaa minal war a xaf di xufit daraje Sëñ Tuubaa saa su dee day gën di yëkkati ko rek te képp ku jublu woon sax ne damay suufeel mbirum Sëñ Tuubaa yow yaay jëm suuf ku ne xam na ne tubaab yi jéemoon fexeel Sëñ Tuubaa fi ñu toll ni ñoom ñoo am problème waaye fi ñu toll ni ñun croissance lay wax dañuy yokku te day gën di neex di gën di baax di gën di jëm kanam te loolu kenn defu ko dul Sëñ Tuubaa moo ko liggéey bis la nag boo xamante ne Sëñ Tuubaa moom waxaalee su ko ndax amul morom
waaye buñ tuddoon sëñ Modou Moustapha rek nga xam ne moo ko jëkk a wuutu taxaw ci taxawaay boo xamante ne doy na référence ndax am réew dañoo soxla référence su ma jëloon ndaw ñi sëñ Modou Moustapha mooy seen référence su ma jëloon wayjur yi sëñ Modou Moustapha mooy seen référence su ma jëloon kilifa yi sëñ Modou Moustapha mooy seen référence su ma jëloon chef de projet yi sëñ Modou Moustapha mooy seen référence ñeent yi boo ko tënkoon rek xam ko pourquoi ma ne la xale yi sëñ Modou Moustapha mooy seen référence sëñ Touba bi muy dem ci géej gi sëñ Modou Moustapha juróom-ñetti at la war a toll mais ku ne xam ne ne moom ak rakkam ju tedd ji sëñ Mouhamadul Fadal sëñ Touba jaalal na leen foo xamante ne ba mu leen booleeg sëñ Maam Thierno Birahim ñu jox ko seen bopp ànd nañu moom àndin woo xam ne ndaw ñi bu ñu xamoon loolu rek lépp li jëm ndax xale liy valeur am mooy am kilifa boo amee kilifa rek da ngay dem sëñ Maam Thierno Birahim ànd ak ñoom àndin woo xam ne def ci ñoom la mu war a def ci ñoom alxuraan jiitu ci la ca topp ci mooy xam-xam yëpp ñu am ko kon loolu mooy ndaw ñi référence boobu doy na ci nga ñëw ma ne la tamit référence la ci ndaw ñi waaye doy na référence ji ci képp koo xam ne wayjur nga gis nga bi yàlla dogalee mu am ñeent fukki at ku tedd ki ñibbi si Touba moom dafa uuf njabootu sëñ Touba yi uuf donga yi uuf yoon wi waaye na mu ko defee yërmande ji yitte ji xel mi ak cër yi mu am ci suñu borom lépp dafa mel ni da koo jëndee jikko yu sell musta wane wilaaya wala baatin xam lan la doon wane ay teggin ak yar ba nga xam ne ku mu séqal sa xol day nooy yoonu wépp dafa ñëpp te yoonu murit lu naqare woon a boole la ndax sëñ Tuubaa dafay bàyyi ñoo xam ne kenn bëggul di sa morom ndax ku ne defal na la loo xam ne cër boo xam ne sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak sa bopp yow yëg nga ne yow dafa mel ni boo ñàkkoon ñëpp it mën ngaa dem waaye kenn ku ci ne ñëwaat nga sukk ci kanamu sëñ Modou Moustapha jox ko sa bopp kon noonu leader boo gisee ñu koy wax sëñ Modou Moustapha doy na ci exemple mais boo weesu woon loolu tamit daal di ne wayjur tudd naa wayjur léegi gis na soxna May dafa daan wax ne yéex na ñoo xam ne ñoom bi ñu féetee ndaw yéex na ñoo xam ne sëñ Modou Moustapha seen mag la dañoo jàppoon ne seen taalibe Baay la ndax ni mu daan tarbiyee woo doomi sëñ Tuubaa yi kon kooku wayjur moom féete na leen foo xam ne mooy waltu bashir bi yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla yéene loolu mais ma jëlaat beneen facette mooy sëñ Modou Moustapha dafa doonoon jàmbaar képp ku am projet jàmbaar sëñ Modou Moustapha moom nga war a roy mais raay bi mu koy jëlee en 1929 di ko jëlee Njaareem di ko indi Touba mais boobu c'était un contexte colonial boobu tubaab bi dañ ko tegal comme ay obstacle ne ko jumaa ji doo ko fi yëkkatee te mënuñu koo gàntal ndax ni mu doon doxee mënuñu koo gàntal dara ñuy def ay ndëgg sërëx yoo xam ne ngir li muy def bañ a sotti ñu indil ko ay obstacle mais mu wane ne obstacle amul ci Serigne Touba Serigne Touba lu mu bëgg rek mën naa ne moo tax en 2 ans mu liggéey loo xamante ne tubaab bi jàppoon nañ ne fukki at sax mën na su ko cee liggéey kon kooku ñëpp nañ ko def royukaay Serigne Touba nag moom weesu na loolu moom mooy faj aajo yi àdduna di ko faj àllaaxira